sama papa daf ñu abandonné woon man ak sama yaay bi mel ne xale bu ndaw sama yaay ci état mère célibataire ci la ma yoroon moo ma doon dundal di ma jàngal di ma defal lépp sama yaay yorul woon xaalis pour mun maa yóbbu ci école yi doomu américain yi doon jàng te sama yaay xamoon ni damaa war a jàng ndax lu may amal njëriñ la ëllëg ci noonu sama yaay ne dina jël ci temps bi mu am di ma jàngal doon na jafe lool ci moom ndax dafa doon liggéey te liggéey boobu noonu ci la doon am lu mu dundee dundal ma ci man mii 4 heures du matin lañ doon yeewu ngir mun maa jàngal avant muy liggéey ji man nag comme xale yëpp daaw doon neex ci man te dama daan toog sax di nelaw ci taabal yi may jàngee waaye saa yoo mosaan nar a ñaxtu rek sama yaay damay xool ci bët ne ma man mii def lii sax li may def nekkul lu neex ci man am na ay jamono yu ma dund lu naqar wu metti ngir li ma gisul sama papa ndax sama baay daf ñu abandonné ba may nekk xale man ak sama yaay sama dund mënoon a yàq ci mbir yu bëree bëri ndax def naa ay ñaawteef yu bëri yu mënoon a yàq sama dund ci lu yomb ku am sens la ndax am naa ay sens yoon ndax mujj naa dem université dem naa école de droit matal naa sama ay yéene maag sama jabar Mr Obama ñoo bokk benn jaar-jaar daanaka amul kenn si ñaari waay juróom ku ci dem université teg si amuñu woon xaalis tamit waaye danoo liggéey bu baax ngir seen doom mën a jàng ci école yu baax yi ba mën a jëriñ boppam ëllëg am na ci yéen ñoo xam ne xëy na amuñu ku leen dimbali comme Mr Obama peut-être ci dëkkuwaay yi ñu dëkk la peut-être seen ay mbokk amuñu xaalis wala ba tey ngay dund ci gox boo xam si ne xëy na avantage yooyu yëpp du fa am wala nga am xarit yu lay dugal ci mbir yoo xam ne daf lay tardé ci sa dund waaye nag bu dee dëgg rek ngeen bëgg a dégg amul lenn lu war a mën a tax ni toog bañ a jëm ca kanam fi nga nekk nii may wax ak yow waxal fi nga bëgg a jëm ëllëg kenn mënu koo def sa place ku dul yow maa ngi lay wax ne bindal bu baax fi nga bëgg a dem ëllëg bëgg naa nga teg sa lépp ci loolu ba ci sa bakkan sax xam naa ci réseaux sociaux yi mën naa gëmloo ko ne mën nga am alal mën nga am succès mën nga am xam-xam ci lu ànd ak coono waaw mën na nekk bu dee ci musique la wala ci football la wala sax ci basket nga ko yaakaar waaye it lu ndaw mën na laa tas sa yaakaar yooyu yëpp dëgg gi nag mooy li nga bëgg mënul yomb mukk te li ngay def soo koy tàmbali mënul njëkk tàmbalee ndam waaye loolu nag bu mu tax mukk nga bàyyeeku mukk ndax àddina ak loolu ñoo ànd boo xoolee nit ñi gën a am ndam ci seen àddina ñoo ñi ëpp ay jafe-jafe ci seen dund Gerald King moo bind téere boobu ñuy wax Harry Potter bi mu bindee téere boobu gàntal nañ ko fukki yoon ak ñaar laata ñu koy nangoo génnal téere boobu ba ci Michael Jordan mas nañ koo dàq sax école de basket bi mu nekkoon ñàkk na lu ëpp téeméeri match lajj na lu ëpp junni bal yu mu bëggoon a dugal am na benn bés muy waxtaan ay jaar-jaaram muy wax ni daanuwaat te daanu yooyu moo tax ma agsi fii tey ñi ma lim ni pour wax la ne dañoo yegg fi ñu bëggoon a yegg ginnaaw bi ñu xamee ne daanu yi ñuy daanu warul leen a bàyyeekuloo jafe-jafe yi ngay jànkoonteel danga ci war a jàng dalaa war a yokk jom waaye warul laa bàyyeekuloo mukk gis nga nekk ci ay jafe-jafe tekkiwu kan yow nitu jafe-jafe nga waaye dafay tekk ne yow dangaa war a dolli jàmbaar ak jom ngir jëm ca kanam say not école baaxul tekkiwul ne xamoo dara tekkiwul dangaa ñàkk jom waaye dafay tekk ne dangaa war a yokk jom ak pasteef ak temps bi ngay jox sa njàng amul ko judd rek nekk jàmbaar ci dara li lay def dëgg-dëgg jàmbaar ci bépp mbir yaa koy liggéey mënoo dugal bi di bari bi ngay njëkk a football mënoo way wayu jaar yoon ci bi ngay njëkkatee micro di way faaw nga jàng lépp loo bëgg doon jàmbaar bul ragal a laajte boo xamul bul ragal a ñaan ndimbal saa yoo ko soxla wooyee man mii saa yu ma soxlawee ndimbal wala ma am lu ma bëgg laaj dama koy def mbir yooyu yambar du ko def waaye jàmbaar dëgg moo koy def ndax loolu day wane yow nit nga koo xam ne boo xamulee nangu ne xamuloo boo mënulee nangu ne mënuloo te loolu dina la may nga mën a jàng leneen lu bees kon na nga wut ko xam li nga bëgg nga jege ko sa waajur sa sëriñ xarit wala sax sa coach mu lay teg ci yoon saa yoo wàccee am naa yaakaar nag ci kenn ku nekk ci yéen te di ngeen am ndam ëllëg yéen ñëpp bu leen ma gàcceel bu leen gàcceel seeni waajur bu leen gàcceel fi ngeen bokk waaye bu leen gàcceel seen bopp. God bless you. God bless America. Every single one of you has something to offer. And you have a responsibility to yourself